te xolal bu len ma merlo nak sama yaram muy commencé tang bu fekke rewande ngeen di jaay demal wo sa jëkkeur mu ñew ma lejeenti ko ak mom ayca demal wo ko sama yaram dafa tang ayca dis ayca ya da ngay bette xaaral mu jóg ya Bonjour. Nanga def? Quoi? Foo dëkk ci koñ bi? Kuy sa baay? Kuy sa baay? Kii xanaa dafa dof? Konoon kuy sa baay yow? Mais monsieur ne criez pas. C'est quoi le problème? Ah, xamoo luy problème bi? Toi, tu me connais pas la problème? Mais non monsieur. Pourquoi tu me dis kuy sa baay? Ah non monsieur, je ne t'ai pas dit ça. Ankay, bien sûr. Loolu nga ma wax. Toi-même tu m'as dit ça. Non, c'est toi qui me l'as dit en premier. Arrête de me crier dessus. Hey, noppil laa la wax. Waxal olof soo bëggee waxtaan bi neex. Mais je ne comprends pas le wolof. Ah, déggoo olof. Ah, loolu la kay. Yow, comment t'appelles-tu? Mon nom? Mais pourquoi vous me demandez mon nom? Bul compliqué. Soo làkkee français bu xóot, duma xam li ngay wax. Su ma ne la comment t'appelles-tu? Waxal je m'appelle Sangam rek. Bu ko defee ma xam sa tur. Mais moi je ne m'appelle pas Sangam. Xam naa ni tuddoo Sangam, mais dama bëgg nga wax ma noo tudd. Mais arrêtez, je t'ai dit que je ne m'appelle pas Sangam. Xam laa la wax. Laajuma la, jugal fii. Mais c'est quoi encore, la Juma là? C'est ton père. Sa baay mooy laajuma la. Aca, jugal fii. Ah bon, tu m'as insulté? Je vais le dire à ma mère. Mo, sa affaire la. Wax ko sa baay sax, wala nga wax ko sa maam. Wax ko sa maam bu góor, kooku mooy sama morom. Ak sa boobu tàcc boobu. Yéen di ngeen réewee. asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. góor gi dama wàcc léegi sama doom nee na dafa ñëw ci suba di wax ak yow nga koy saaga. Ah, kon yow yaa jur xale bu réew boobu. Fii la ñëw di wax ak man. Ma ni ko làkkal olof mu bañ. mais yow waroo ko saaga ci loolu ndax moom déggul olof France la nekkoon. il était en France. Xoolal, je m'en fous de ça. Mënoon naa nekk Gingi Neew wala Kousanaar wala Koumpentoum. Yow ku xool sa bakkan bu ngand bi di mel ni donji guro xam ne yàgg ngaa lekk ñankatang ak diwtiir. Te xoolal, bu leen ma merloo nag sama yaram muy commencé tàng. Bu fekkee rewande ngeen di jaay demal woo sa jëkkër mu ñëw ma lejeenti ko ak moom. Ayca demal woo ko sama yaram dafa tàng. Ayca dis ayca yaa. Da ngay bette xaaral mu jóg. yaa. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen